asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. man la seen mbokk jullit Cherif Fadel Aidara vice président AIS di association islamique pour servir le soufisme bi xam ni Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba moo ko jiite. di yëkkati ay kàddu si turu association boobu di ñaanal yàlla sunuy xalifa généraux yi nu yàgg fi lool te ànd ak wér. ku mel na ni Cheikh Ayaoul Cheikh Talib Bouya di xalif général des Khadr ak Serigne Mountaga Mbacké xalif général des Mourides ak Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tijanes ak sunuy xalifa général yeneen yi des yëpp nu yàgg fi lool te ànd ak wér. di yëkkati ay kàddu nag si jëmale ko si mbiru Khadim Gueye ak mbiru daara yi. di beral cant Serigne Mountaga Mbacké ci déclaration bi mu defoon jëmale ko ci mbiru daara bi ci mbiru Khadim Gueye boobu déclaration boobu nag tax na ba jullit yëpp taxaw jàpp mbir mi au sérieux te loolu mu def man jàpp naa ni te ñun ñëpp la ko defaral xalifa généraux yëpp la ko defaral jullit yëpp la ko defaral ba tabaarakallah ba yàlla may nu ci ndam ba nu yeewi ko démb alhamdulilahi rabbil alamina mbiru di wane rek ni daara suñu patrimoine la sunu patrimoine la te moom rek la ñu am te xalifa généraux yeeg ñëpp si daara moom la ñu jaar te daara mooy école la boo xam ni dina defar xale def si moom lislaam def si moom yar def si moom mun a muñ kon nag fa tabaarakallah sunuy daara yi duñu nangu dara di ko laal di sant bu baax askan mi bi nu taxawee ci mbir moomu ba yàlla may nu ci ndam di sant tamit justice su sénégalaise bi xam ni ñoom woyofal na mbir mi démb ba nu yeewi ko di loolu day wane rek ni pouvoir spirituel ak pouvoir temporel yëpp bu nu mànkoo rek loolu dina jëmale réew mi ci kanam ci stabilité ak paix ndax Sénégal jàpp naa ni alhamdulillahi rabbil alamina loolu tax na ñun nu gën réew yu bëri yoo xam ni noo ngi fa jullit yi di mànkoo fii di ñàkk juboo ak gouvernement beeg lépp fii jàpp naa ne alhamdulilah loolu yàlla musal nanu si te di woo tamit suñu mbokk daara yi ak taalibe yi yëpp nu nekk si gannaaw seen xalifa généraux yi ndaxte fa tabaarakallah nu xam ni bu sunu xalifa généraux yi bu leen jàppalee nu jàpp si ñoom loolu day tax ñun ñëpp nu gën a am doole ba du kenn ba dara du mun a dal suñu kaw ay patrimoine suñu kaw ay daara wala suñu kaw alquran ndax wane nañu vraiment taxawaayu démb bi wane na ni alquran am na doole Sénégal wane na jullit yëpp Sénégal benn la. kàddu yooyu nag la AIS doon yëkkati di association islamique pour servir le soufisme jëmale ko ci askan bi ak ci jullit yi yëpp ci mbiru daara yi ak mbiru Khadim Gueye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala